bismillah ci ëttu yëglekaay yéegi yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fesal li ci ëttu yëglekaay yéegi yéenekaay yi tey nag le vendredi 5 janvier ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal coowal course hippique bu Sénégal daal yaakaar gi nga xam ne amoon nañ ko muy yaakaar gu yàq ku dëgg bu fekkante ne bii ne dañoo teg doon togg mën a dañoo togg ba pare ruur kat jaar fa daat koy ruur la ci des mu ne ko waawu ci suuf ñoom ñëpp daal di génn yamandoo ci jaaxleendoo ñoom ñëpp daal seen ay bopp kenn xamul nan ngay def li waral lool nag mooy li nga xam ne course hippique bu Sénégal démarré na ko muy neex boo xam ne jàppoon nañ ko ci onde boo xam ne onde bu baaxoon la waaye dafa mel daal biñu biisaatee fekkuñu fa dara mënatuñoo daj benn onde xamatuñ fan lañuy biisaat pour mën koo jàpp li wérte woon moom gis nañ ne ki nga xam ne moom mooy IDB université Dakar Bourguiba surtout seen càmm bi di Laye Sarr moom Abdoulaye Sarr moom daal gis nañ ko ci passe 10 7 14 ak 8 yëpp mu daal di singam daal di jàpp sikkim ba sikkim boobu tey dafa mel ne dafa ne sax moom moo ko sonal bu fekkante ne bii ne moom Laye Sarr moom gis nañ ko ci benn buntu watkat mu taxaw daal nee na daal sikkim bi la mënatul a dëkkaaleel biñ ko laajee lu tax mënatul a dëkkal sikkim boobu nee na daal jaaxle gi nga xam ne am na ko ak mbetteel gi nga xam ne am na ko ci course boobu moo tax sikkim bi diis gan na tey ci moom moo tax attanu ko ndax ñaari journée yi nga xam ne ñoom course hippique bu Sénégal ñoom dawal nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko dawal ñoom ñooñee ñoo nekkoon ci arrêté néggandiku ñi nga xam ne ñoom ñoo ci dawoon ñoom seeni entraîneur gis nañ ci seen bopp yenn sooke it gis nañ ci seen bopp en tout cas moom li Olof Njaay di wax rek xoddi ko bala ngaa lakkale waaye séddu leen ci kuddu yu njëkk ya moom ki nga xam ne moom moo yor naaru góor bi nga xam ne moo raw ñaari dimanche yi nga xam ne moom la ñu génn moom daal mooy Galas Ngaabu moom daanaan dëggal ak fas yi nga xam ne moom moo di xare di plein de 3 ans moom it gis nañ ne entraîneur am moom it seddu na ñaari yoon ak sooke bi it seddu na ñaari yoon beneen fas yi nga xam ne moom moo di Nabi Salam moom it gis nañ ne entraîneur am seddu na ñaari yoon sooke mi seddu na ñaari yoon course hippique bu Sénégal boo ci nekkee da ngay way deng fexe ba góorgóorlu ba say fas teel a pare bu ko defee nga namm sa yow fas teel a dawale bu ko defee course moom bala la reposer rek nga reposer sa bopp ndax course hippique bu Sénégal boo ci nekkee boo reposer wul moom mu reposer la ndax dawal tey suba doo dawal loolu moom yàgg na ci am te du fi jóg mukk li nga xam ne nag moom moo ci nekk di loo xam ne moom moo jaaxal ñëpp lënt bopp ñëpp mooy arrêté bi nga xam ne moo war a wàcc muy dogal bi war a jóge ci ministre bi nga xam ne moom moo fi nekk di ministre des sports bi moom ministre boobu daal dafa mel ne daal dafa toog ci foo xam ne dafa ngarale te ngarale nag mag ñi nee nañ xar donga ciy topp waaye daal li nga xam ne moom moo ci gën a wér daal gis nañ ne daal ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñooy état moo leen nommé ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jëm ci wàllu sport bi ñoom daal gis nañ ne daal ñi ngi waaj ndànk pour war a wutali fii nga xam ne moom moo di CAN di Côte d'Ivoire war a commencé le 13 ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Côte d'Ivoire bu ñu xoolee nag ba nga xam ne des na ñaari fan jàpp ñetti fan bu boobaa dootuñu leen tal ndax ñoom li nga xam ne moom la ñu tal mooy li nga xam ne moom mooy football équipe nationale bu Sénégal bi nan la ñuy fexe ba équipe nationale bi daal di dem ci jàmm àgg ci jàmm wala mën a commencé ay activité am ci jàmm ak salaam course hippique bu Sénégal ndax jotul ñu bind lettre soññi ministre bi mu wax leen bala ñoo jóg di dem ci CAN bi fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar